dama ko xam ne ñi wax ne drapeau LGT ñu ko koy xanaa ñoom la man xàmmee moom. en privé moom laa leen wax en public dara du xew. maa lii malooru Diomaye xam nga mooy la. kilifaam baaxul muy Ousmane Sonko. foo teg loolu. mais parce que dama jàpp ne baaxul. jaar naa leen bu baax a baax Ahmed Ndoye la ñuy dem déglu ji nee na moom si jaamu bu baax a baax nee na bu tëddee day nelaw bu biddanti nee na dara du xew ku xool sa kanam bi xam ne yow nekkoo si jaamu nekkoo ci tawféex gars yi ñu seetaani vidéo bi te ñëwaat. dama ko xam ne ñi wax ne drapeau LGT ñu ko koy xanaa ñoom la man xàmmee moom. kii kari la góor yi tujaat yi góor yi jigéen yi la góor yi jigéen yi la góor yi ñaari jiri góor a ci dina génn kër gi tey góor yi jigéen du dëkk fii ci kër gi góor yi jigéen. en privé moom laa leen wax en public dara du xew bopp buy metti sax mënuñu ma koo def bopp buy metti Ouzin tey yëg nga ne damaa biddanti. ah bon. billaay damaa nelaw ba biddanti damaa yeewu rus. dama gëj a nelaw ba gis naaj. yeewu yam ci naaj. parce que man su ma daan yeewu day lëndëm su may tëdd su may wàcc di ñibbisi day lëndëm. tey damaa yeewu dama rus. ma ne non man maa nelaw ba biddanti noonu li gàcce la xam nga. pour wane ne la maanaam ci xel mu dal laa nekk. aucun souci. te dara du xew. wallaay lazim giñ naa ko ci sama baaxu turando. Ouzin dara du xew. mooy le président de la république Bassirou Diomaye Faye. ku dal la ku teey la ku am yar la. ma ne mu am li gën a jafe ci nit ku ñuul. mooy nangu kilifteef moom am na kilifa. kan mooy kilifaam. loolu laa la bëgg a wax malheureusement lii malheuru Diomaye xam nga mooy la. kilifaam baaxul muy Ousmane Sonko. foo teg loolu. mais parce que dama jàpp ne baaxul. lan moo tax Ousmane Sonko bon. parce qu'il n'est pas cohérent chaque jour li may wax ak li may gis man du bokk su ma jëlee paroles yi ma dem ci fay yi tout le temps du bokk. ci ban ci lan ak lan. par exemple non Ousmane mais Sonko lan la wax lu. non cohérent wul mën nañ commencer ci nomination wu direction générale yi mën nañ si commencer. li ñu waxoon ak li ñu gis du benn. maintenant quand il s'agit de Ousmane Sonko après mën nañ ko layal quoi moom chaque fois moom ay affaire am mën nañ ko layal. su la neexee ñu demaat ci awma plan A awma plan B après lu ñu koy layale mooy ay stratégie lañ bu ñu waxoon suñu lépp non kàcc la mooy boo ma waxee ne lii téléphone la ma ñëw fekk du téléphone micro la loolu. wax mais Ahmed tamit tey Sénégal dafa am loo xamante ni suñu xamee fa nga jëm dañuy taxaw ca coppantal ga daal di koy faagaagal loolu tey Ousmane Sonko li mu def ci stratégie politique la bokk awma plan A awma plan B parce que dañaa gis ni képp koo xamante ni jege ñaale Ousmane Sonko nga ñu jël la pendant ce temps ne la ràpp ci kaso bi kon fii tamit nañ ko nangul xam ni la mu doon wax ngir protéger kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye la lu tax nga bëgg koo indexé kut ka ni lu muy wax nekkul dëgg. mais Mouhamed nag foofu yaa ngi am benn amalgame parce que ñun ñëpp dañ fee fekkee taxawal rek régime bi nga xamante ne nii moom moo fi jóge muy régime mu Macky Sall. kan moo nekkoon directeur général bu RTS. du Racine Talla. Racine Talla boo demee nga xooli ci lii di professionnalisme am lan la. wax ma ko. c'est un journaliste. non kon yow déggoom waxuma musul am journaliste de encore une fois te ma ne bëriwu ci. waxuma musu ko am de. kon tey Pape Alé Niang mi nga xamante ni ab taskatu xibaar la nga nangul ko métier li nga xamante ni am na ko lépp mu nekk parcours bu mucc ayib ci wàllum tasum xibaar. mais man dama jàpp ne mënul jiite lan moo tax ni nga ni mënut a jiite RTS ak lan mooy différence bi entre être un taskatu xibaar man mii nga xamante ni xeebu naa trop sama jëmm ji te buñ ma dénkoon rédaction bi ma jël ko doxal ko yow rédaction Seneweb buñ la ko dénkoon rédaction bi moo tax ma ne la buñ ko joxoon nga jël ko doxal ko taxawal rek li tax ma bëgg a ñëw ak yow foofu mooy quelle est la différence entre nga gérer rédaction bi ak nga nekk li nga xamante ni moom moo di directeur général boîte bi wax ma foofu lan mooy différence bi. non mais gérer une rédaction déggoo ma ne la c'est journalistique. c'est la rédaction là où on fait les traitements préparer togg yàq quoi comme on dit pour être bref et simple. je sais mais nga gérer kër gi lan mooy différence bi entre. mais moom laa la wax entre nga nekk ci biir kër gi gérer rédaction bi nekk li nga xamante ni en même temps moom moo di PDG kër gi différence bi foofu lan la. parce que da ngay gérer ki gérer rédaction bi. gérer ki gérer RTS gérer ki gérer rajo RTS gérer DAS bi. lan moo fay lan la fa Pape Alé Niang mënul foofu. mais wax naa la ko le management parce que gisuma fenn yoon fuñ ne ma dafa jàng gestion d'entreprise ou management ou dafa mës a gérer benn entreprise. Racine Talla ma fa nekkoon daf ko jàngoon. non attends Binta soyons clairs. net et précis. bilan wu Racine Talla nga bëgg ñu waxtaane wala nomination bu Pape Alé Niang. nomination Pape Alé Niang ci laa bëgg ñu waxtaanee. voilà maintenant mais par yenn saa yi dafay baax non nii mooy problème non. allez-y problème mu Sénégal xam nga lan la
da nga leen di wax ne Ousmane Sonko baaxul. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm gars yi dama bëgg ngeen di abonné di like vidéo bi comme ni ma leen koy waxee d'habitude rek gars yi seetaan ngeen Ahmed Ndoye ba pare dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu la wax waxoon naa leen ne dëmm yi dinañ commencé feeñ ndànk-ndànk ak ñi nga xam ne gouvernement bii nii enragé wu leen wóor na ma ne Ahmed Ndoye buñ ko tegoon place bi nga xam ne moom lañ teg ki nga xam ne mooy Pape Alé Niang jàmm rek mooy am quoi du wax dara du kaas du def dara man su ma gisuloon vidéo yi ni nga xam ne Ahmed Ndoye dem na États-Unis boole dajaloo ak góor jigéen yi di jibile di bégee di feetu seen indépendance su ma gisuloon vidéo boobu noonu mën naa juger Ahmed Ndoye ne dafa mer wala li ak lii ndekete gouvernement bii nii moo leen arrangé wul quoi arrangé wu leen ndax ku nekk xam ne Ousmane Sonko amul caaxaan ci dara xam ngeen Bassirou Diomaye Faye ñoom bëgguñu ci ay caaxaan dara heureusement bi nga xam ne vidéo bii génn na ñëpp a gis nañ ko mu sol t-shirt boo xam ne drapeau góor jigéen moo si nekk ànd ak góor jigéen yi di fecc di sibile di yuuxu loolu ñëpp a gis nañ ko quoi moom nag nee na journaliste la xaw ma chroniqueur xaw ma animateur dafa génnoon mu ne xàmmewul drapeau góor jigéen beneen vidéo mu génnaan ne moom t-shirt bi drapeau bi si nekk du drapeau góor jigéen ndax couleur yi ni réew wuñu quoi ça veut dire que moom xàmmee na couleur góor jigéen mais beneen vidéo bi dana xàmmeewu ko kon Ahmed Ndoye non man nag li ma si gën a métti li nga xam ne loolu lay wax Sonko quoi nee na ku bëgg a gis góor jigéen demal cité góor gi nee na Sonko moo bàyyi woon ay jabaram këram dem maasew ji Sonko moo def lii Sonko moo def lee ci gàttal daal nee na Sonko muy góor jigéen bi quoi ci gàttal man nag damay laajte quoi Ahmed Ndoye mii nii lan la bëgg quoi li mu bëgg laa xamul lan la bëgg ba tax muy génn di attaquer Sonko moom buzz la ciy wut wala place la ciy wut wala moom lan mooy problème am dégg naa nag mu ne moom si jaamu baax a baax ne la na bu biddanti Ahmed Ndoye ku xool sa kanam bi xam ne yow nekkoo si jàmm gis nga mën nga gis nit muy reetaan quoi boo xamul nit dangay jàpp ne kii moom si jàmm kii moom si olala quoi fekk xol baa ngi bëgg a dagg loolu moo dal Ahmed Ndoye mii nii commencé wul nii de ndànk-ndànk la doon commencé mais instant bii nii dafa gën a raakaaju gars yi seetaan leen ko rek li ma bëgg rek ngeen seetaan ko ba xam kii fan lay mujjee quoi del génn di wax rek yow del génn di wax rek gis nañ ñu la ëppoon doole daxalaa wax doon attaqué Sonko mais fuñ mujjee nañ dem rek ku la gis instant bi xam ne yow àndatoo ak sa sago xam nga li leen dese mooy dem kër Ousmane Sonko di leen saaga loolu moo la dese quoi ñun xam nañ niveau bi nga xam ne foofu nga tollu quoi xam nañ ko bu baax a baax ñoo ngi lay seetaan duñ la saaga duñ la def dara gars yi kii bàyyi leen ko rek di ko xool akamaa xam nit ku xool kanamam bii nii xam ne moom nekkul si jàmm mën na nekk si jàmm ci bët nit ñi nii quoi mais xol bi jàmm nekk si gis instant biñ toll boroom xol yu bon yi rek ak ñi nga xam ne dañoo iñaan siis ñooy génn di critiquer Sonko di ko teglu di ko wax ay genre wax yu ñaaw yi nii mais gars yi nañ dem rek nañ dem li ci kanam raw li bët man li may ñaan rek mooy yal na buñ ko teel a jàpp yal na buñ ko teel a arrêté dina fi wax wax loo xam ne gars yi xamoo leen lan mooy jëfur quoi nañ dem rek comme ni ma leen koy waxee nañ leen dem moom dañ waxoon naa fi ne ci doomu Moustapha Diakhaté yi la bokk léegi leer na leen ne ci doomu Moustapha Diakhaté yi la bokk Assane Missirah wax na ko commencé na wax nee na man li ma si gën a neex mooy nee na dafa temps yi day nelaw ba biddanti temps yi la gën a am jàmm nee na affaire du mujju fenn yow yaa ngi tooñ ñuy wax nga ne affaire du mujju fenn quoi mais journaliste bi nga xam ne moo la invité maa ngi koy remercier bu baax a baax ndax fen yi nga nekk di fen moom lay expliquer dëgg bi mais yow daa mel ni daal loolu neexu la quoi dëgg neexu la yow yoon bi nga jël nii moo la neex mais nañ si dem quoi nañ si dem gars yi nañ leen si dem barki yàlla man dama la yërëm billaay dama la yërëm ndax lii xaw ma lan moo ko fi jar quoi dama la yërëm torop Ahmed Ndoye billaay wallaay yéen yi xaw ma lan moo ko fi jar gars yi benn weer kese lañ fi amagum ci gouvernement bi benn weer mais lan moo fi jaar di génn du yuuxu di wax
ñii lan lañ fi mën a defagum loo xam ne mën nañ si teg loxo ci benn weer gouvernement lan la si mën a liggéey te ñu nar fi toog 5 ans yow kay xaaral fekkee benn at sax wala 6 mois nga xool bu xam mais ñoo lay seetaan dama bëgg nag bu leen ko saaga bu leen ko def dara nañ leen ko seetaan rek ba xam fu muy mujjee gaay maa leen di jaajëfal bu baax a baax ba ci beneen vidéo gaay abonné leen di like vidéo bi di partager gaay jaajëf